assalamualaikum mbokk yi tay la alkene ñaar fukki fana juroom ñaar ci wéru tabaski ci atum bindi ak ñent témir ak ñen fuk ak ben ci gada yonnte bi sallallahu alayhi wasallam depp fukki fana juroom ñaar ci wéru ut ci atum ñaar juni ak ñaar fukki fana juroom ñaar nak bokul ci lim yu fatte yi bis bu rafet la manes na ci watu wala dalo ci wala tak ci af sey wala yagale ko ca wala sant ci keur wala tambri ca dara ak yu melni ñom bu dé bisub altene bi liñ ci gëna taamu moy ku ca watu wala ku ca dalo ñaanu bis bi allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina hadith bis bi jele nañ ci ibnu mas'ud yalla nako sunu borom gëreem wax ni yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam dan na wax ñaan gi muy yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yalla ak fegu ak doylu hadith bi muslim moko netali waxtu julli suba dañ ko julli juroomi waxtu yu tegal fan wéri simili ak juroom ñent tisbar ben waxtu bu tegal fan wéri simili ak juroom ñet takusan ñenti waxtu bu tegal fan wéri simili ak juroom ñet timis juroom ñaari waxtu bu tegal fan wéri simili ngey juroom ñetti waxtu bu tegal ñen fukki simili ak ben lolu moy waxtu julli yi ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukka juroom ñaari kilo majune wañil ben simili soko fété sowu ñaar fukka ak juroom ñaari kilo majune yokal ben simili soko fete gannar wala salum temere kilo mel yune yokal ben simili jant bu dana fenk juroom ben waxtu yu tegal juroom fukki simili ak ñent di so juroom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juroom ben yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.